أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين mbokk jullit yi mbokk daara ji albaaxisuuna fi fiqhi madaahib al-arbaa noo ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyoo bu islaam nuyoo ba gën a tedd te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di ziyaara bu baax a baax tey baalu xaq ñëpp di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. xadis bi ñu fàttali na tey ñu ngi ko jëlee ci Malik ibnu Rabi'a Saa'idi radiyallahu anhu qaal bayna nahnu juluusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam إذ جاءه رجل من بني سلمة فقال يا رسول الله هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما فقال نعم الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما rawaahu Abu Daawud. dañoo jëlee ci Malik ibn Rabia yal na ko suñu borom doole gërëm mu wax ni benn bis dañoo toogoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay daal koy dikkal am ku ñëw ci moom daan na ko hal baqiya alayya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mawtihima daan na ko ndax birru gi nga xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala digale na ko ci alquran te mooy topp sa ñaari waajur comme ni mu ko digalee ndax ginnaaw bañ faatoo am na leneen loo xam ne des na ci ngir ma mën koo def ngir mottali birru googu da koo laaj loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko naam daan ne ko waaw mu wax ko ay mbir ba ca njëkk mooy as-salaatu alayhima mooy di leen ñaanal as-salaatu bi maana ad-du'a mooy di leen ñaanal foo toll wal istighfaaru lahuma mooy di leen sàkkul ak njëggal di leen sàkkul njëggalu suñu borom subhaanahu wa ta'ala wa infaazu ahdihima min ba'dihima mooy nga wéyale seen kóllëre yi nga xam ne maanaam bàyyi woon nañ ko fi seen kóllëre yi nga xam ne maanaam bàyyi woon na ko fi masala mu fekkoon ne dafa diggoon ab jàmbur dara moo xam lu mu ko mën a dig moo xam xaalis la moo xam kër la lu mu mën a doon bu fa faatoo nga daal di wéyale loolu donte nag nekkul lu war wasilatu rahimi allati la tuusalu bi illa bihima mooy jokk say mbokki waajur mooy lu mel ne say bàyyi tax ak say doom bàyyi tax ak say bàjjan ak yu mel noonu ak jokk say waajur yu ndaw waajur yu jigéen yu ndaw yi ak say nijaay ak yu mel noonu mooy say mbokki waajur rek wa ikraamu sadiqihima ak teral seeni xarit sa xarit ñaari waajur kon nit ki nga xamee ne suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa dogal ne birru gi nga xam ne digle na ko toppatoo ko bañ jógee fi am na yeneen yoo xam ne mën na koo def ba birru googu noonu ñu daat cee jaay daat koy gërëm ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadis dañ ne ngërëmul suñu borom subhanahu wa ta'ala ñu ngi ci ngërëmul ñaari waajur kon daal lii bu ko def suñu borom subhanahu wa ta'ala mën na caa jaaree gërëm la te mooy foo toll di leen ñaanal di leen sàkku njëggal waaye tamit di jokk say mbokki waajur mooy ñi nga xam ne say mbokk lañ rek ak tamit di teral ñi nga xam ne ñooy say xaritu waajur waaw ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis daal ne li gën ci jëf yi mooy nit ki wëy di teral ñi nga xam ne ñooy ay xaritu ay waajuram
kon loolu lu baax a baax la ba noppi di leen sàkkul njëggal tamit comme niñ ko waxee ñu ngi koy fàttali suñu bopp di ko fàttali mbokk jullit ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp barke alquran wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh